أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an Mus'ab ibni Sa'd ibni abi Waqqaas radiyallahu anhuma qaal ra'a Sa'd anna lahu fadlan ala man duunahu فقال النبي صلى الله عليه وسلم هل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم رواه البخاري مصعب ابن سعد ابن أبي وقاص يالنا يال دولين غرم ñoom ñaar neena ra'a gisoon na Sa'd anna lahu naka ñeel na ko fadlan ganil ala man duunahu ci koo xam ne nekk na ci yeesam fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam te yonente bi wax ko ne ko hal tunsaruuna ndax dee fi ne leen dimbali wa turzaquuna te dee fi leen wërsëgale illaa bi du'afaa'ikum ndare ci seeni way néew doole. Mus'ab dafa wax ne Saad mi nga xam ne mooy baayam dafa jàppoon ni moo gën ñi nga xam ne moo leen ëppale alal ak daraja ndax dafa amoon alali àdduna ak daraja àdduna da ko yàlla xéwale woon mu jàpp ne nag moom moo gën ña nga xam ne moo leen ëppale. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi ngeen di xeeb day leen suufeel ñàkkal leen solo lool ba jàpp ne sax yéen leen gën seen alali àdduna jooje ak seen daraja àdduna jooje ngeen am ba tax ngeen jàpp ne moo leen gën ñi yéen leen gën xeeb leen ñàkkal leen solo ci ñoom la yàlla seet ba di leen dimbali ak di leen wërsëgal nga xam ne ñeneew doole kon la yàllay seet ba di leen di dimbalee ko wërsëgale kon nag bu leen jàpp ne yéen leen gën ba di leen xeeb di leen ñàkkal solo ndax bu dul woon kon ak ñoom maanaam loolee ngeen am di ngeen ko am. loolu nag dana dem ci ba nga xam ne sax yàlla dana dimbali doomu aadama ak dina wërsëgal ngir bàyyi may ba tax muy taw ngir doy waar goo xam ne nit ñi danañ ko doy waar kon nag ñu bàyyi xel ne ña néew doole buñ leen di xeeb te di leen ñàkkal solo ngir lan ngir am alali àdduna ak daraje àdduna rek ëpp leen tax nga jàpp yaan gën fekk wërsëg wa ngay am ak ndimbal la ngay am ci ñoom ñooñee la yàlla seet ba tax mu leen di defal loole yéen ñi am. yal na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.